alors maître ñu dem wala. Si vous êtes prêts, on va démarrer dans 2 minutes. nous kay on est prêt yow rek la ñuy xaar. waaw maître lii la tamit lii moom il faut ma dagg ko ci montage ñaaw na trop waaye nag sa sourire bi nga mel ni ku tiit nii nag tamit. Monté waat ko ñu démarrer. ah c'est sûr te nga bàyyi ma dagg ko rek. non dagg ko rek. ok comme noonu nga ko bëggee alors baax na. boo paree rek ñu dem. man kay pare na mais naa la xaar nga def les nettoyages habituels ñendu yi ak yooyu ay ca bokk ñu mën a démarrer. voilà léegi bakken bi set na léegi nag testel micro bi day mujjee tooy xepp. ok tout est fait léegi nag maître entrons dans le vif du sujet. Il s'appelle Ousmane Sonko, pas de détour. Ça aura au moins le mérite d'être clair et direct comme ça ñu mën a gagner temps. maître sa reetaan bi neexul kenn muy man muy samay xarit ba ci internautes yi. Et Ousmane Sonko. bon personnellement mosuma ko dégg mu wax ko nag franchement mais sûrement xam naa que ni saa yu ko déggee dina énervé. waaw maître li ma la wax ne la saa yu ko déggee day énervé moo tax ngay reetaanaat nii. C'est Ousmane Sonko non. bah oui c'est Ousmane Sonko kay ba ci lan sóoraale ñu tamit ñun say nawle lañ. Ici personne ici n'est con hein. loolu moom dëgg la ay nit njaay nga fi fekk. je ne pensais vraiment pas que xam nga loolu nag maître pour man kenn képp nga jàpp que ni mooy nit. et c'est Ousmane Sonko. da nga dem sax ba sa gémmiñ bi dafa niroog tur bi. Ousmane Sonko c'est grave. maître tey nag ñun dañoo bëgg ñu waxtaan sérieusement sans roube sans dara nag s'il vous plaît. Aujourd'hui on va causer quoi vous et moi. Et puis vous allez poser des questions dafay neex ça va être très succulent. day neex ci kan noonu ci yow wala ci ñun. bref jarul tontu ki la jaral toog ay heure di wax ci moom ñëpp xam nañ ko. boo koy tudd sax sa xol day belli. c'est vraiment touchant ndeysaan. Ndeysaan Ousmane mu sell mi. oh lii rëy na man Sonko dama ko fan billaay mais daa mel ni yaa ma ko gën a fan lool sax nag fi nga ko teg moom wax dëgg yàlla man teguma ko fa. cey président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko président de quoi de qui de quoi. président de qui ah xanaa de nous. président de quoi ah xanaa de vous. en tout cas daal mooy président. gisoo loolu. mais président Sonko est-ce que on a le droit de le convoquer président Sonko y en a même qui se laissent aller. ah ils ont raison nag. bari ko ci mbartal la. puus mu dem ñàkk puus mu dem. taal bu yàlla taal sànni ci matt mu tàkk jëppet ñàkk ci sànni matt mu tàkk jëppet yenn saa yi sax nga jëm cee sotti ndox mu gën a ci tàkk nag. bul fàtte ni tamit c'est le chef de parti de Pastef ah. El Hadji Diouf est chef de parti. Est-ce que vous m'appelez président El Hadji Diouf. ah président dans El Hadji Diouf moo nëy maara day taali. Personne ici ne l'appelle président El Hadji Diouf. ñoo yëy kenn ñaanu ko yàlla. soo bëggee daal ñu négocier le président bi. mais nag vraiment maître président Sonko du sa morom. enfin je veux dire yow doo moromam quoi. yaa ko magee 106 xaw ma 107 ans je ne sais plus moi. kon mën naa koo jur. mën nga koo jur moom ba desal sax nag. mais il aurait eu un tel père on n'aurait pas voulu d'un tel fils. Question aux Sénégalais. Est-ce que Sonko est inculpé de détournement de deniers publics? non maître. Est-ce que Sonko Ousmane est inculpé d'enrichissement illicite? non maître. c'est un homme droit et juste. Est-ce que Sonko Ousmane mu sell mi est-ce qu'il est inculpé d'escroquerie? maître mu sell mi nga wax. teg ci escroquerie. objection. la question n'a pas de sens. xoolal beneen. Est-ce que Sonko Ousmane est inculpé de coups et blessures volontaires? non maître. ku ko song sànku. mais moom nag du song ku namul sànku. Est-ce que Ousmane Sonko est inculpé de vol, d'abus de confiance? non maître. mooy li ma la wax sànq rek. c'est un homme pieux droit et juste. du def yooyu kenn du ko fa jaar ba am ko. Bon Dieu. appelez-moi Djadine maître. Sur quoi donc le juge devrait-il l'interroger? moi je ne sais pas de c'est toi qui sais. maître ñaata nga bëgg ñu dajale ko jox la ko ngir yàlla war a suuli nga bàyyi sa retaan yi. bref àggali. Adji Sarr l'a défié. Lui a dit prenez le Coran, faites vos ablutions Ousmane et dites devant le peuple que vous ne m'avez jamais violé et je retire ma plainte. maître Adji waxul li nga wax de. fekkee ne mosul seex ak man waxatuma sax viol bi wala mosul seey ak man rek laay wax. mais bon bu ñu fi doon xool seen inconcordance ak seen incohérence moom fii la ñuy bijaaw. nañ dem. Vous avez vu l'accusation? Lalaat ñamaat loolu lañ ko topp da di ñam rek dóoraat. xam naa mu naan ko demee woowee tonton Adji naan ko maître astafurlah Adji naan ko président mu naan ko bu mu wax président demee woowee tonton loolu de par force mu bàyyi fa preuve nag xanaa. ñeexum buy la
loolu da lañ fa fekk ñeexu mbuy. kon de intensité ba ay ñeexu buy dafa am. maître yaay bandi fompal gaaw. ku mën sa morom duma. cey maître jaaxal nga ma. yow yaa bëgg nekk président ci réew mi. maître yow dénk la sunu gaal gii. mbaa wóor na. dof daal gaalatu teer wala fa muy teer du neex mbokk yi gaala dof du teer wala fa muy teer du neex mbokk yi. pourtant nag loolu sax laa xalaat mais dama la ko rusoon a wax. franchement man moom sa kanam gi sax laa wóoluwul. maître yow est-ce que ça va bien maître. ah tonton lu xew bu ñu tiital ma woo aji. y a un problème. ah non ñun kay amuñu problème. damaa foogoon da ngaa perte connexion sax maître. del tàggoo yii baaxul de. maître bëgg naa nga ñëw tuuti nag ci aji bar bi Sarr. côté xam nga rek kumpaa ngi may rey. aji ratu rabi Sarr. oh déggal maître. nee na aji ratu rabi Sarr. xale bi nag trouvé neex. mais maître dites-moi. fan la booy bi mënee. bëgg naa xam ay points forts nag. xam nga lu mën. man kay xaw ma ko moo tax may laaj. raay. à ce point. kon de raay yi war na neex. raay sama mbelle. raay sama mbelle. raayoo raay. raayoo raay aji raay sama mbelle. man daal maa ngi bëgg comprendre nag. lii kay moo tax gars yi sonal la maître. maître est-ce que xam nga que ni gars yi léegi ay catalogue saaga lañ la fental. xale yi Sonko yi may saaga du ma yéen maa seen bàyyi la pros. du ma seen morom du ma seen morom bàyyi Ousmane Sonko. ah maître man waxuma xale yi Sonko la de. yow moom lu ñu wax rek nga ne Sonko. est-ce que du sama genre bi nii rek nekk fii di fiir bëgg ñam ay raay mel la ñoo fi nekk ay mécontent. non. nous disons non nous disons non. Ngoné Latyr nous disons non nous disons non. Ngoné Latyr nous disons non. kon boog non. dites non. Ngoné Latyr. maître del tàggoo. tiital nga ma. su loolu weesoo. maître dama bëgg nelaw. bu ci kaname. na nga ma yee. jàngal nga ma way. àggalil way wi. yakkataan. ku yakkataan doo yeete. ku yakkataan doo yeete. ah ok grave kon dinaa fexe débrouiller yee sama bopp alors. pardon maître. mais nag vraiment sonn naa maître. la mooy sa kàddu yu mujj. xam naa force boobu ci Ousmane Sonko la. mais grave waxal rek. yow ban juge moo la yow dina laaj. pour xóotal leeral. nga lànk. ni maa bañ. du ma indi benn luy leeral. mu ne la de bàyyi naa la defoo dara. mu lànk. ni moo bañ. maître yàgg nga nag. ba may xale laa gën gis geste bi. lànk nag. maa lànk ba tëdd ci suuf. non maître vraiment cas spécial nga wallaay. surtout buur nga nag. amul ragal. dem ba jeex tàkk rek. Mon père est le fils aîné du roi et je suis le fils aîné de mon père. Comment pourrais-je être un poltron? Non, avec un sang royal. Comment peut-on m'intimider moi El Hadji Diouf? maître ku la jéem a intimider nee ko maa lànkati ba tëdd ci suuf di ut ku ma lànkale. cey bii sëtu buur. su loolu weesoo nag bëgg naa ñu waxtaan Sénégal. comédie bi neex na day wàññi stress. waaye nag jot nañu delloo xel yi ci yàlla. xam ni ay caaxaan képp moo tax ay doomu aadama dëddu. ñu war leen a jox cër nag. di ñaan képp ku mu mën ci doon. bu dee sax gëmul ni yëmmal xiyam am na jox cër ñi nga xam ni gëm nañ ko. te xam ni tamit alali àddina moom li leer ba leer mooy lu mu bëri kenn du ko yóbbaale fa ñu jëm après le dernier souffle. à bon entendeur, salut.